jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. Voilà, asalaamaaleykum tey moom comme ni ngeen koy gisee toujours dañuy ñëwaat rek ne ku ne gouvernement bu bees bi liggéeyul la muy def yow la arrangé wul voilà la muy def yow la arrangé wul voilà donc damay tàmbali ci benn point te point boobu sax amaana mënoon naa cee bañ a wax ndax nag li gaa yi di wax la ñu ne lu ne fàng kenn du ko jeex ndax Sénégal moom toog fi di jéem a dëggal wala di jéem a wax ku Pape Alé Niang doon ci Sénégal sax yëpp sénégalais la ndax Pape Alé Niang moom la mu doon ci Sénégal sénégalais yëpp xam nañ ko voilà Pape Alé Niang la mu représenté ci Sénégal ak li mu war a mën a doxal ci Sénégal sénégalais yi xam nañ ko donte ndeysaan man bokk naa ci ñi yaakaar ne bu leen yaakaar ne RTS bi ñu jox Pape Alé Niang upgrade la maanaam augmentation la dans sa vie parce que Pape Alé Niang était déjà DG de sa télévision voilà DG wu Dakar Matin la woon ba pare donc pour man dañ ko ne rek bàyyil sa télé nga ñëw servir population sénégalaise bi donc maanaam dafa changer rek mais defe naa xanaa ñi xam war nañoo xam ne lii du upgrade maanaam du yokkute donc il faut loolu ngeen bàyyi ko xel beneen pàcc bi ma ci intéressé sax mooy bëgguma pàcc bi doon pàcc personne mais c'est plutôt ce nouveau gouvernement du Sénégal vous avez le soutien le respect et l'encouragement de 100% presque des bons Sénégalais 100% léegi nag fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen yërëm bu leen yox-yoxi bu leen masla bu leen ci boole benn xel ñaar fi ngeen teg seen tànk foofu la parce que sàcc yi ba ñuy sàcc xamoon nañ ne suuf si ñuy sàcc moomuñu ko ba ñuy sàcc alal bi di ko jënde ay suuf aussi xamoon nañ ne alal bi ñuy sàcc moomuñu ko donc ku dem jënd ci suuf yooyu wala koo xam ne jël nga tabax ci suuf yooyu te mu leer la ne yow waruloo cee tabax nanguwaat leen ko yépp ngeen delloowaat sénégalais yi seen dignité parce que yéen liñ leen falee dignité la dignité tax ñu fal leen ndax suñu président de la république man de gisaguma ci histoire Afrique président bu def déclaration de patrimoine mu taxaw ne adduna bi yépp man presque amee naa boru 40 millions bu ma juumul 30 à 40 millions pour te dire seulement muy wane ni loxoom sete ndax position ba mu nekkoon mënoon na fa am ay milliards mën a am ci terrain yooyu mën a am ci domaines yi nga xam ne ñoom la ñu nan léegi nag dama leen di leeralal mbir mi note de service bi génn na au ministère ñu ne fii di BOA à Dakar maanaam lotissement yi maanaam yi ñu arrêté yi nga xam ne lépp dañ ko arrêté dañu arrêté lotissé bi arrêté séddoo bi arrêté tabax bi arrêté lépp BOA à Dakar hangar des pèlerins à Dakar Oegin à Dakar Oegin 1 et 2 terme sud à Dakar arrêté nañ ko recasement à Dakar recasement 2 arrêté nañ ko cité batterie arrêté nañ ko Ego Boss arrêté nañ ko Diamalaye arrêté nañ ko département de Dakar littoralu corniche bi arrêté nañu bépp tabax buñ fay def le plan d'urbanisme
de détail de Guédiawaye arrêté nañ ko et le plan d'urbanisme des détails de Malika arrêté nañ ko pour ngeen xam donc lépp loo xam ne suuf la boo xam ne waruñu ci woon tabax wala ñu indi ci ay banditisme donc lépp gouvernement Sénégal def na ko alt dama bëgg gouvernement Sénégal boobu xam ne am ngeen soutien wu sénégalais yi à 100%. lépp mënta parfait nag ci mbir ndax man bokk naa ci sénégalais yi gëm ne justice bi dina dox fi mu toll nii ndax lii ñu nekk nii justice daf ci bokk naa ci sénégalais yoo xam ne luubal alal sénégalais yi dina jeex te bokk naa ci sénégalais yoo xam ne di ngeen ñu delloowaat suñu dignité loolu laa gëm te gëm naa ne incha allahu rabbi yoon bii ngeen jël nii boo leen ko wàccul yoon bii mooy yoon bu baax bi ginnaaw loolu nag dafa am loo xam ne dañ koy leeral comme niñ ko daan defee dégg naa ñu ngi may yónnee benn message mais dinaa ko figure out après loolu du doon message bu may leeral ci kaw dinaa ko figure out ba pare bu ma ci amee lu ma leer après ma ñëw ma indil leen voilà parce que dafa ñëw ni en temps réel léegi dama bëgg a indi ay leeral ci mbirum suuf boo xam ne ñu ngi ko am foofu ci Dakar n'est-ce pas dama bëgg ngeen bàyyi xel waa ji kii mooy Djibi Diallo Djibi Diallo c'est le sous-préfet de Dakar gis ngeen waa ji kii moo doon barricade katu Ousmane Sonko bi gën a mag ci Sénégal moo doon waa ji Djibi Diallo kii moo bokkoon kii ñoom ñoo doon def lépp loo xam ne voici moom ak kii nga xam ne encore ma ñëwaat le commissaire Janko Mballo bokkoon nañu ci defkatu ñaawteef yi gën a mag ci mbirum Ousmane Sonko waaye nag comme niñ koy waxee mbir mi nu duñ ko jëlee personnel c'est pas une chose personnelle mais bu ñu gisee loo xam ne lu dul naka si noonu la dañuy ñëw wax ko Djibi Diallo dama bëgg ma jox leen Kati Ndiaye Diallo bàyyi leen tur bi Kati Ndiaye Diallo mooy soxna Djibi Diallo mi ngi nii ma won leen ko Kati Ndiaye Diallo xamee leen ndaw si gis ngeen Kati Ndiaye Diallo bii mooy soxnawu Djibi Diallo dama bëgg ngeen bàyyi xel tur bi Kati Ndiaye Diallo mi ngi liggéeyee ministère de l'urbanisme li mu yor ci terrain kenn xamul lu mu toll damay laaj nag pour sénégalais yi ngeen indil ñu ay leeral ci bépp terrain boo xam ne moom Kati Ndiaye Diallo mii moom na ko parce que ci lu ñu jot ci weyu béy am na yenn yoo xam ne ci turu doomam yi ci turu ay doomu jiit la Djibi Diallo maanaam ay doomu moom Kati Ndiaye Diallo la ko def ak yeneen dama ne bàyyi leen xel Ndeye Fatou Derniche c'est le nom de sa fille et Amadou Sow et Pape Gorgui Sow les noms respectifs de ses demi-frères ay demi-frères am ay doomam jël na suuf su bari dama bëgg gouvernement Sénégal bi tamit ngeen bàyyi loolu xel parce que xam naa ne am na protection boo leen defal lanceur d'alerte yi nekk ci yenn sociétés yi xam naa ne lanceur d'alerte yi nekk ci yenn sociétés yi yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax waaye xam leen ne 80% de ces grands voleurs am na ay sociétés yoo xam ne ñoom fa la ñu dugal seen xaalis sociétés yooyu ñoo leen di représenter ci Sénégal mu nekk sax ay sociétés étrangères yoo xam ne ay sociétés étrangères lañu yoo xam ne da nga yaakaar ne dañu ñëw Sénégal rek di investir mais xam nga lan la ñuy indi Sénégal di ko investir alalu sénégalais sàcc yi la ñu jël ñu dem dugal ko ci sociétés yooyu sociétés yi ñëwaat biir Sénégal di ko investir ci pour nit ñooñu mais ci turu société bi donc bàyyi leen loolu xel boo leen auditer sociétés yi topp leen trace sociétés yi ci boppam ci réew respectif yi ñu jóge
impôt yiñ fay boo leen toppee recordu impôt yi di ngeen xam exactement lan mooy seen origine u xaalis parce que bari na ay société yoo leen di gis yuy ñëw Sénégal di investir c'est parce que sàccu sénégalais yi gën a mag ci Sénégal ñoo jël seen xaalis dugal ko ci société yooyu ba pare ñëwaat di leen jaay ay terrain ci njëg yu yomb xam nga la président Ousmane Sonko waxoon na ko fi mu ne tey boo xoolee ku mel ni Sonatel sax tey Sonatel wala yeneen société yoo xam ne tey yu bari nee nañu France ko moom waaye xam ngeen kan moo ci nekk les plus grands investisseurs de ces sociétés c'est des Sénégalais avec des prête-noms ay ministre ngi ci ay député ngi ci ay yeneen nit ak yeneen nit seen alal mi ngi làqu ci ginnaaw société française yooyu donc bàyyi leen loolu xel pour man sama xalaatu bopp lay wax te xam naa ne gouvernement bu respectable bu respectueux bi mi ngi koy def arrêté leen bépp transport suñu ressources naturelles yi parce que yooyu tamit jot nañ ci ay information ne ba léegi gaa yaa ngi continuer avion yaa ngi continuer décoller Kédougou te danger bi ci nekk pour ma wax leen ko mooy soo leen arrêté wul hémorragie bi dina yegg de telle sorte que pour réparer waat ko day garaaw trop day metti donc pour man fermer tëj leen lépp société yépp ngeen ne leen gouvernement bu bees moo jël parce que gouvernement bi fi nekkoon dafa créer ay problèmes yoo xam ne il faut ñu jubbantiwaat ko ngeen arrêté lépp ba audit yi mat ba contrat yi ngeen saytuwaat ko bu boobaa société yi continuer seen liggéey parce que réew yu mag yi yëpp noonu la ñuy def réew yu mag yi lépp lu ñu suspecté dañ koy arrêté ba leeral am ci après ñu continuer waaye dama bëgg rek ngeen xam ne ok voilà donc ñu ne il faut ngeen xam ne Diack Bao Elias Djibi Diallo muy le sous-préfet mooy bandi bi soutenu avoir remis la convocation de Sonko alors que c'est faux mooy sous-préfet boobu il a servi à Tamba, Saint-Louis, Thiès et Dakar. Plusieurs terrains partout où il a servi sont au nom de ses enfants, de sa femme ou des demi-frères de sa femme Kati Ndiaye Diallo bàyyi leen loolu xel sous-préfet boobu Djibi Diallo mooy sàcc bi gën a mag ci Sénégal servir na Tambacounda servir na Saint-Louis servir Thiès ñëw servir Dakar donc mooy nit ñooñu nga xam ne ñoom ñoo taxawoon temm ne à tout prix Ousmane Sonko du jël réew mi parce que Ousmane Sonko su jëlee réew mi ñoom seen adduna ci boppam mooy freiné donc gouvernement Sénégal ñu attirer seen attention ci loolu waa ji Djibi Diallo muy jëkkëru Khady Ndiaye Diallo bàyyi leen ko xel bu baax Kati Ndiaye Diallo te xam ne bokk na ci sàcc yi gën a mag ci Sénégal xool leen ay terrain am incha allahu rabbi xool leen ay terrain am delluwaat leen ngeen xool ay terrain am xool ay demi frère u jabaram xool ay doomu jiit leen ndax Sénégal ñoom tey bébé yi sax bébé yi man am naa ci ñoo xam ne xam naa leen seeni ay bébé yoo xam ne juddu nañu démb terrain yi ci turu bébé yooyu lañ ko def donc bàyyi leen loolu xel bébé Sénégal yëpp il possède des terrains des bébé yi juddu démb Sénégal sax am nañu terrain ci seen tur parce que sàcc yi gën a mag ñoom yaakaar nañ ne boobu beneen forme nëbbatu la donc dañuy jël terrain yi ne may nañ ko bébé bii may nañ ko bébé balee may nañ ko jeeg bii may nañ ko kële lépp sàcc la donc bàyyi leen loolu xel s'il vous plaît ngeen xam ne bari na ci terrain yi société étrangère yoo xam ne dañuy ñëw ci turu ay autorité dañuy ñëw ñoom ci seen tur waaye ay autorité sénégalais ñoo sàcc ay milliards dugal ko ci société yooyu delluwaat ñëw investir Sénégal donc il les donne tous les avantages xam ngeen li may wax mooy tey nga sàcc 500 milliards Sénégal nga dem joxi ko benn société bu tudd laissé TIX bu nekk Amérique TIX bu nekk Amérique ñëwaat Sénégal investir yow nga jox TIX bu jóge Amérique nga jox ko terrain yi gën a mag ci Sénégal yi gën a placé te fekk yow lay investiral donc bàyyi leen loolu xel nii lañ ñu ko joxee ak ay information yu leer donc bàyyi leen loolu xel société yu bari ñu ngi ñëw Sénégal di investir ay xaalisu sénégalais lañ ci def yu dul jeex ay milliards sénégalais
donc fexe leen ngeen auditer leen boo leen auditer topp seen record comme ni ma leen ko waxee li ñuy ne tax record sénégalais yu xarañ nag la ñu am nag ci àdduna bi bàyyi leen loolu xel on a des sénégalais partout dans le monde qui sont très forts donc boo leen toppee di leen déglu rek incha allahu rabbi toutes les choses vont tomber all the dominoes are gonna fall in place maanaam tous les dominos vont tomber sur les propres places ngeen bàyyi loolu xel donc encore une fois 100% de support ngeen am jële ko ci sénégalais yi ñëw naa ci kaddu sénégalais yi ñëw ci kaddu sénégalais yu baax yi ma xam il faut savoir que vous avez le support des sénégalais à 100% lépp mënta parfait nag ndax man mii mën naa leen ne dina am ay mbir yoo xam ne d'accord ma ci mais nag vous avez le support des sénégalais à 100% loolu laa bëgg ngeen xam am ngeen suñu support à 100% càcc gi dafa war a jeex ci Sénégal maa ngi jot aussi beneen message boo xam ne déglu naa ko bu baax am ci ay information dinaa ci ñëwaat nag pour mu gën a leer mais pour le moment dama ci addu gouvernement Sénégal ngeen xam ne musée des civilisations noires bi nekk Sénégal musée des civilisations noires ci Sénégal am na benn détournement en cours bu 400 millions boo xam ne les travailleurs du musée du ma ne sax seulement les travailleurs les plus hautes autorités du musée woo nañu ma ba jox ma ci ay preuves am na benn détournement wu 400 millions de francs CFA bu nekk en cours ñu ne ngeen bàyyi ci xel au plus rapidement possible pour ñu arrêter ko balaa xaalis bi di rëcc parce que am na benn paatu couleur bu fa Macky Sall teg boo xam ne luubal rek mooy liggéeyam sàcc rek la fay def ak tappale ak njuuj njaaj ak jënd luñ ko jëndloowul ak def luñ ko defloowul donc mi ngi ci musée des civilisations noires bu Dakar bàyyi leen ko xel y a un détournement de 400 millions en cours fi may wax ak yéen nii voilà bàyyi leen loolu xel un détournement encore une fois bàyyi leen ko xel au musée des civilisations noires ça est en cours 400 millions léegi nag boroom na xam ne jot nañu documents yi xam nañu ne yaa ngi waaj a luubal alal bi waaye soo ko luubalee tu seras arrêté immédiatement et tu seras emprisonné dañuy alerter pour nga dellu ginnaaw ci càcc bi loolu moo tax ñuy alerter ci loolu pour ngeen bàyyi loolu xel bu baax pour ngeen xam ne léegi Sénégal tappale daanaka jeex na fa xam naa nag du ñàkk am na ci yéen nit ñoo xam ne tappale moom lu rëy la ci yéen waaye bàyyi leen loolu xel duñ ko nangu duñ ko accepter te du jàll lépp lu fa waay def di nga indil sa bopp ay jafe-jafe bàyyi leen loolu xel lépp lu fi waay def di nga indil sa bopp ay jafe-jafe parce que nag autorité sénégalais yii ma gis dañ ko teg ci yoon de bépp bandi bu fi jóg nga yaakaar ne yàq réew mi moo la tax a jóg incha allahu rabbi tu seras traduit en justice donc gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm continuer leen ñaan rek continuer leen ñaan incha allahu rabbi pour ñu continuer am taxawaay bu baax bi te continuer supporter suñu autorités yi te bu ñu seddal nag bàyyi leen loolu xel li ma gis xale yi di def mbiru 72 heures yi lu baax a baax a baax a baax a baax nañ ko continuer rek nañu continuer fi mu toll nii autorités yi fal nañ leen waaye fal nañ leen doyul de dañ leen war a gunge incha allahu rabbi dañ leen war a gunge ñi am capacité liggéey am leen capacité yi ngeen indi capacité yi remettre ko sur place ma ci profito waale xam naa rek di junju autorités yi ngeen bàyyi loolu xel parce que y en a beaucoup parmi nous yuy ay entrepreneurs sénégalais yu nekk bitim réew yu bari nag ay entrepreneurs sénégalais yu nekk bitim réew faciliter leen pour ñu am ay licence pour mën a bokk ci liggéeyu réew mi parce que nag
kenn ñu bari ci ñun boo leen bàyyee xel gouvernement Macky Sall facilité wul woon dara pour doomu sénégalais yi ñu mën a ñëw Sénégal pour liggéey donc sénégalais yu bari ñoo may interpeller à partir de l'extérieur ñu ne ma ndax ñun aussi dinañu bokk ci développer réew mi ndax dinañu mën a ñëw bokk ci contrat yi ak liggéey yi ak li nga xam ne moom mooy investir ci biir réew mi ndax ñu nit dinañ ko mën a def donc autorités yi bàyyi leen ñu xel ministre des transports aussi suñu xarit Alaaji Malick Ndiaye ngeen bàyyi xel ne dee bi tamit mën naa wàññeeku ci incivisme yi am ci tali yi defe naa strict war nañoo am ay décisions yu strict yoo xam ne dañ koy jël contre yenn dawalkat yi nga xam ne respecté wuñu bakkanu doomu aadama ba pare yenn oto yi nga xam ne aussi waruñoo daw ci kaw tali bi war nañ leen wàccee tali yi inspection yi war naa gën a tar parce que car bu wëlbateku rek tasaaroo ñi nekk ci biir yëpp dee loolu war naa jeex ci àdduna bi on est au 21e siècle voilà au 21e siècle nag wax dëgg yàlla transport avancé boo xam ne war nañoo mën a épargner ni maanaam bakkanu doomu aadama yi lu bari nag ci ñun sénégalais yi la waaye nag comme sénégalais yi ñoom du ñu topp loi maanaam ñii nga xam ne mooy autorité sénégalais yi comme niñ koy waxee service des mines waxoon nañ ci yéen ngeen bàyyi tappale bi di jaay inspection yi 10 000 ak 20 000 bàyyi leen oto yi nga xam ne mënuñu jàll inspection ngeen di jël xaalis di leen bàyyi ñu jàll loolu dafa war a arrêter gouvernement bi dafa war a auditer waat service des mines ba pare auditer waat oto yi nga xam ne waruñoo daw ci tali yëpp ñu wàccee leen tali bi parce que accident yi mi ngi mel ni tulleeg màlle te doomu aadama yaa ngi nekk seen bakkan defe naa tey rek laa gis benn communiqué ci suñu benn xarit journaliste bu ma gis mu bind ko entre 2020 ak 2023 3000 personnes ñoo dee ci accident 3000 doomu sénégalais daanaka oto yi moom daanaka tali sénégalais yi cimetière la cimetière 3000 personnes ñoo dee ci ay accident routier 2020 ba 2023 loolu dafa jaggi dayoo on average maanaam boo ko bëggee xayma chaque jour que Dieu fait ci Sénégal chaque jour que Dieu fait on perd 10 personnes parce que 3000 boo nee 300 rek boo nee 365 jours la dans l'année waaye bu ma ko arrondir def ko 300 ngeen jéggal ma ah donc dis-toi que 1000 jours 1000 bu ñu deewoon 1000 jours donc 3000 c'est 3 par jour n'est-ce pas donc tey boo xoolee ñetti at c'est 900 et quelques jours maanaam 1000 jours donc lu mu bon Sénégal ñett ba ñeenti nit mi ngi ñàkk bakkanam bis mu ne ci accident ça c'est énorme chaque jour que Dieu fait jour laa la wax de waxuma la semaine bis bu yàlla sàkk donc 3000 personnes ñoo ñàkk seen bakkan ci ñetti at environ 1000 personnes par année ci accident routier loolu defe naa gouvernement Sénégal war na cee jël ay matuwaayam voilà mu ne your old man at Simbandi Mbalanta is watching you masha Allah masha Allah ngaal kontong Simbandi Mbalanta ngol ngaal be kontong masha Allah waa gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu